Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi à temps réel ñu ñëw ak yéen ci accident bu métti ba am foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kolda Cheikh Chérif yi def nañ fa ab accident bu métti boo xam ne 18 personnes ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan sur le coup nekk mbir mi nga xam ne doy na waa lool mu nga xëwee foofee ca diwaanu Kolda ab bus moo daal di dajee ak poto ba bisu Cheikh Chérif yi daal di daanoo la ca ñàkk ci ay bakkan tollu nañ ci 18 personnes yoo xam ne actuellement mënees nañoo jàpp ne ñàkk nañ seen bakkan ak ñoo xam ne dañoo nekk ci cas blessé mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool mu nga xëwee foofee ca diwaanu Kolda mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar Cheikh Chérif yaa ngay wéy di def ay ravage fii ci réewum Sénégal nekk oto yi nga xamante ni mu ngi def diggante 12 di def 22 places te itam di def 34 places nekk bus bi nga xamante ni li muy jur ci ay jéye ci réewum Sénégal mel na ni dafa bëri loon moom Cheikh Chérif nekk bus bi nga xam ne ñu baree bari nee nañ dafa woyof ba noppi itam du daw ndànk ba tax na loolee nga xam ne moo di accident ba am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kolda nekk na accident boo xam ne métti na lool ñu doy mag yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi benn mbër ci réewum Sénégal def na ab ñaawteef daal di viol ab xale viol boo xam ne daf ko doon répété ci xale boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 16 ans nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool nekk ab information boo xam ne ñëpp a ngi koy waxtaane actuellement mu nekk koo xamante ni dañu ko viol yoo xamante ni nag viol yi dañ ko répété ci xale boobee nga xam ne 16 ans rek la daal di am kaka def nag nekk ab lutteur looloo nekk xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ginnaaw viol ba nga xamante ni def nañ ko xale boobee nga xamante ni ay atam mu ngi toll ci 16 ans maanaam fukki at ak juróom benn mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ka def boobu la ñaaw tef Sénégal yi yëpp a ngi koy waxtaanee ndax loolee nga xamante ne moo di viol dafa bokk ci li nga xam ne dañu koy xeex fii ci réewum Sénégal ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi kookee nga xam ne da doon mubboo li nga xam ne moo di baatub sëriñ maanaam maara la doon mubboo daal di jàpp ab xale yegg ci kawam nekk li nga xam ne moo di ab mineur nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu daal di xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu baax ñi mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ab sëriñ boo xam ne daf doon mubboo baatu sëriñ daal di violé ab xale bu ndaw boo xamante ni mineur la ba noppi itam doon ko menacé di ko xamal ni ko bu ko waxee lu nekk mën na ko ca fekk ba tax na xale boobee nga xam ne moom la doon violé mujjee dem wax ay waajuram ba mbir ma police daal di ci def ab enquête ba daal di koy tegloo mu doon mubboo baat boobee ñuy wax baatu sëriñ foofee sa diwaanu jàmm gën ab handicapé moo daal di ànd ak ab xaritam doon def li nga xamante ne moo di ab agression mu nekk mbir mu doy waar lool koo xam ne dafa yor li nga xam ne moo di beeke moo doon def li nga xam ne moom moo di ab agression ànd ci ak ab xaritam boo xam ne agresseur la ñu doon def ak ñaawte foofee ca diwaanu jàmm gën mënees nañoo jàpp gannaaw l'enquête ba ubbeeku woon seen ab kaw police daal dina cay teg loxo mu nekk ñaar ñoo xamante ni dañ doon def boobu leen ñaawte foofee ca diwaanu jàmm gën mën nañoo jàpp ne ay sàcc daal lañ doon def wàllum sàcc lañ doon def te kam ca doon àndal dafa nekk jëmm joo xamante ne ab handicap la mu nga yor li nga xam ne moo di ab beekee ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi nekk li nga xamante ne moom moo di maire Aïssatou Penda ma nga xamante ni moo doon sëy ak ki nga xam ne moo di Ousseynou nag nekk ab chauffeuram maire Aïssatou nag gannaaw janoo ba nga xam ne séq na ko ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo yëkkati na ay kàddu daal di ko koy jagleel moom Pape Cheikh di ko xamal li nga xam ne moo di divorce ba dox ci digganteem ak xale boobee nga xam ne ñoom ñaar ñu doon sëy différence su âge bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp doon waxtaanee nekk li nga xamante ni moom la maire ba daal di indiqué ca bile émission mu ngi xamle li nga xamante ni moom moo di digganteem ak Ousseynou la laloon nekk ni dafa gisoon Ousseynou mu nekk xale bu yaru xale boo xamante ni yemoon na ci ay loxo ba dugg ca boobu la sëy waaye tam la tas boobu la sëy nekk na mbir mi nga xamante ni moo jaaxal ñu baree bari mu nekk sëy boo xam ne bañ ko ŋankee ña ca waxoon daal di nay bari lool ndax ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoo doon sëy la ñu magante dafa bari ba yegg ca lool nekk maire boobee nga xamante ni moo di la voyante nekk Aïssatou nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci réseaux sociaux yi fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu doon sëy ak ki nga xamante ni moo di ab chauffeuram nekk xale bu ndaw ca biir boobu la sëy coow la nag bari woon na lool divorce ba mu amee ak tey fu nekk pigang fay jóge ci digganteem ak Ousseynou moomee nga xam ne nag moo di maire Aïssatou janoo ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo indi ay détails nag élargir li nga xamante ni moo di sëyam ak xale boobu waaye tam sëyam ak la ko tas ak fa mu yëg moomee nga xamante ni moo di maire Aïssatou ñu baree bari ci sénégalais yi nag dañ ko condamné ci le fait que moom mu sëy ak xale boobee nga xamante ni la mu ko magee bari na ba yegg ca loolu waaye tam ñoom ñaar waruñu woon a séq li nga xam ne moo di ab sëy nekk kàddu yi nga xam ne moom la internet yu baree bari doon waxtaanee ka def ay révélation jëmale ko ci li nga xamante ni moo di chirurgie nekk ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye ñëw na ci li nga xamante ni moo di xale yi nga xam dañuy dem foofee ci diwaanu Turquie di def li nga xamante ni moo di ab chirurgie place di wàññi li nga xam ne moo di seen biir way laa ñuy yokk seen i taak nekk na li nga xamante ni dafa bëri
ay danger moom moomee nga xamante ne moo di Mbathio nag évoqué na ci lu yaatoo yaatu ba noppi itam di sensibiliser xale jigéen yi nga xam ne dañu ko bëgg a dem defi mu leen di xamal ni nekk na li nga xam ne risque la képp koo xam ne def nga ko rek lu nekk mën na ci am comme conséquence te itam mu ngi ñaaxaat di xam leen li ca nekk lépp mu mel ni loolee nga xamante ne moo di wàllum opéré yokku say ans wala saw tat dafa mel ni fii ci réewum Sénégal xale yi dañ koy tiitaroo te mu bëri lool ay danger nekk li nga xamante ne moo di kaddu ya Mbathio Ndiaye daal di yëkkati mel na ni xale yi ku ci demul defari ji sa yaram ba am forme bu rafet rek day mel ni bokkuloo looloo nekk li nga xamante ni moom la ñu baree bari di ñaawlu gannaaw ba Mbathio Ndiaye génnee def yooyu les révélations di xam le ni jot na ngir ñu daal di waxtaan ak suñuy xale sensibiliser leen xamal leen danger bi ci nekk dafa jot ngir yàlla ñu baree bari daal di won ginnaaw li nga xamante ni moo di chirurgie plastique bi nga xam ne ñu ngi koy def te nañu koy defee yi tamit bokk na ci anam yoo xam ne wóorul ndax après suivi ba ngay xalaat boo amul suivi yu normal lu nekk mën na am sa biir yaram ndax wàllum opération moo demee noonu coowal natt li nga xamante ni yëngal na internet bi réseaux sociaux yi ku nekk di ca waxtaan nekk coow la nga xamante ni kookee nga xam ne moo di Ndaya moo bokkoon am natt kenn nag xamul exactement kan moo tooñ ci boobu la natt ba nga xamante ni moom la Ndaya bu te yoroon natt ba nag doy na waat te itam fa mujjee du neex kenn ndax démb dégg nañ kookee nga xam ne moo di Pendo daal di yëkkati ay kàddu jagleel ko ca live ba nga xam ne ñu ngi ko doon am di leeral loolee nga xamante ni moo di waxi natt bi natt boobee nga xamante ni nag Ndaya moo ko yoroon ñenn ñi nee nañ dafa teggi seen xaalis te ñenn ñaa ngi naan seen xaalis jotaguñ ca ba léegi moom moomee nga xamante ni moo di Ndaya bu te moo yoroon boobu leen natt ba daal coow laa ngay wéy ci réseaux sociaux yi ku nekk di ca waxtaan ka dem vacances nekk ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ànd ak ki nga xam ne moo di rakkam jooju Koumba Dia ak ñaar ci ay influenceur am ñoo ànd ak fu wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal ya mel na ni dañoo dem wuti li nga xamante ni moo di bagage waaye itam ànd ak li nga xamante ni moo di ak vacances Mame Ndiaye Savon mu ngi nekk ci en plein vacances ñu gis ko moom mu def ay shooting waaye itam mu ngi wéyal li nga xamante ni moo di mbégte mu yaatu ma mu am à travers les réseaux sociaux ñu baree bari gis ko moom Mame Ndiaye Savon muy dund li nga xamante ni moo di joie de vivre xale yu baree bari jooy ba wadd ca voyage ba nga xamante ni moom maam daal dina koy def ba noppi itam di wéyal li nga xamante ni moo di ay activité am ñam fa bàyyee ngay liggéey la nga xamante ni moo di liggéey bu yaatu ba nga xam ne won na ko ginnaaw fii ci réewum Sénégal ni ngir dem daal di vacances féexal xolam ku jaay ba sonn daal di noppalu da cay daal di baax nekk commentaire yu yéen na fa la wër yi sénégalais yu baree bari ka ñuy waxtaanee nekk ki nga xam ne moo di bébé Binta gannaaw match Sénégal bi ñu génn gis nañ ko mu nekk en plein ambiance sénégalais yu baree bari nag ñu ngi yëkkati ay commentaire di ko jagleel naan ko bébé Binta bu ñu sañoon nga daal di nëbbatu ci réseau yi ba ci kanam ak kanam looloo nekk kàddu yéen fu la wëree te itam moom bébé Binta nekk jëmm joo xam ne ku ko xam-xam ne influenceur sénégalais bu siiw la moom ak ki nga xam ne moo di borom këram boobee di fàllu ñenn ñi nag ñu ngi koy ñaanal yàlla jàmmal ko te itamit yàlla defal ko jàmm ndax dafa nekk koo xamante ni nitu bët la te itam ci réseaux sociaux yi lay liggéey donc amul droit pour nëbbatu looloo nekk kàddu yéen fu la wëree waaye ñu bare bare ñu ngi koy commentaire naan ko bébé bu ñu sañoon nga daal di wàññi li nga xam ne moo di réseau yi ba ca kanam ak kanam mel na ni moom moomee nga xam ne moo di bébé Binta mu ngi wéyal ay activité am gannaaw moom ak borom këram googee nga xamante ne ay influenceur sénégalais bien aimé la moom bébé Binta nekk na jëmm ji nga xamante ni foo ko fekk moo ngi ambiance gannaaw match Sénégal bii ni ñu génn moom bébé Binta gis nañ ko ba muy commentaire ak ambiance ba mu àndaloon nekk li nga xamante ni followers yu bare bari dañuy ñaan moom bébé Binta mu daal di laqatu ba ca kanam ak kanam looloo nekk commentaire yu bare bari ñu bare bari dak di ca wax looloo nekkoon li gën a fës ci internet bi ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps bu leen fàtte benn yoon di laal loolee nga xamante ne moo di cloche bi toute notification di wàcc seen téléphone lépp loo xam ne information la fii ci réew ak bitim réew mu leen di dal foofee nga xamante ne moo di ca Setsima TV. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.